mangoy fay ah bari nga ak mourlo ba pare bari ñu ñëw ci combat bi bi nga paré ba to lan ngay wax ñala doon sétan ak ñi nga andalon bari ñëw ci combat bi wa damay sant yalla sante da ni sa sante yalla sama serigne serigne bassirou ba ñaan yalla yalla yok leer mu tam ci barke abi ñu ñëw ñu jappalé ñëpp sama mbokk sumay mag sumay xel sumay andando sumay dëkkandoo di sant suma yaay bu baax di sant suma baax di sant mbooy jóg taal nañu Modou Fall Simon bala ma wax dara may sant Baye Ndiaye bu baax a baax a baax a baax a baax rawatina nag suma mag suma xarit suma papa suma kilifa muy Abdou Aziz Alioune Ndiaye ginnaaw yàlla ak yonent bi bala gay de ñëwaate moom moo tax dafa fay ci man lu bëri Aziz Ndiaye def ci man lu bëri jàppale ma biir biti képp kuy famille Ndiaye na suñu papa Baye Alioune Ndiaye ak suma yaay mère Koudia Diop ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ndax combat bi mekkoon na combat boo xamante ne dañoo jël seen lépp def Aziz Baye liggéey Baye lépp lu doon def ma xam ci dara yóbbu ma pari UNICEF bu France fere ci man lu ne bëgguma ñëwaat yàlla tourna ñu maa ngi sant waa pari waa Etats-Unis 106 112 Alain Ponce root na UNICEF bi nga xamante ne moom laa ànd ak ñaan ba gëm sama bopp ba xam fu may tóori xam lépp lu may def di gërëm sama papa Moussa Fall di gërëm Thierno Gueye Andaw Ndiaye Pape Mama Tado Seck Simon di gërëm ñëpp ñi nga xamal ay xale yi ma àndal di liggéey rawatina ne école de nit Bala Gueye maa ngi sant sama booy Youssou ndigal Soko Sim Ndiaga ak booy yi nga xam ñoo ñu Sam Sangor école de Sam Sangor vraiment booy maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di félicité Maguette Seck mi nga xamante ne man daal ñu bokk benn Bala Bala ñu bëggoon ñu xool film bi nga commenté ko Maodo yéen a ko film combat bi Bala commenté ko ñu gaaw léegi Bala demal waaw pour ñëw commencement bi Bala ñëw ko commencement bi Maodo nee na nga indi commencement bi Maodo indi ma commencement lambi